أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret en Wolof, muy seen boo xam ne dara taxu kaa jug lu dul ne di leen indil lenn ci li ngeen xamul ci lasraar ngir mu kenn ci yéen ku ne di ko mën a defal boppam di ci jariñoo comme ñëpp liñ ciy jariñoo. tey nag dañ leen fas yéene indil secret boobu xam ne secret wërsëg la. képp koo xam ne dangay am xéewal du toog ci sa loxo, wala xéewal jafe la lool, wala yaakaar muy tas nekk lu la jafe lool, incha allahu rabbi boo teewlee secret bi te defe ko niñ koy waxe rek suñ boroom mën na la defal wërsëg wu jàppandi, mën na la defal xéewal gu jàppandi lool incha allahu rabbi. xanaa njëkk ñuy ñëw ci leeral gi rek dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey bàyyi xel seen bu am solo bi. koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet à distance, muy seetu ramlu à distance, wala ñu bëgg a def lu listixaar à distance, buum ci man di doon rek nga yittewoo ko mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi ñuy defar muy garab yi mus xam yi di garab yi kattan yi, képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi. koo xam ne tamit jaaro yu am solo yi ñuy defar danga see yittewoo, moo xam muy jaaro bayre yi wala muy jaaro ubbiku yi wala muy jaaro muslaay bu mu ci man di doon rek boo ñu contacter des na la jox jaaro yi, des na la indil yónnee jaaro yi foo mën a nekk nag ci àdduna bi incha allahu rabbi. mbokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi. secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind saafara yii ñuy wax, da ngay jéem a fexe ba bind inna haza la risquna maalihu min nafadin 777. boo noppee nga bind wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda moom it 777. boo noppee nga bind min fiddatin qadaruha taqdira moom it 777. boo noppee nga bind wajaxaltu lahu maalan mamduudan moom it nga bind ko 777. boo noppee ci loolu nga bind xaatimu musallas bii nga xam ne dafa am baytu xaal nga bind ko. boo ko bindee nii ba pare ci biir bu fekkee ne am nga ñaan goo xam ne ñaanu wërsëg la mën nga bind ñaan gi ci biir. bu fekkee ne dafa am mbir moo xam ne danga ko soxla yittewoo ko mën nga ko bind ci biir. bu dee yooyu yëpp amoo ko nga jël sa tur ak sa turu waajur bu jigéen nga dugal ko ci biir. fexe ba def lii saafara si nga koy def nag na nga fexe ba am parfum bii ñuy wax parfum kaafuur nga boole ko ci incha allah di ko sangoo. nga fexe ba di ko sangoo incha allahu rabbi. bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne lii di xaalis daf laa jafe, xaalis dina la yomb lool. bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne da nga xawoon a tëju di nga mujj ubbi ko. bu fekkoon ne da nga nekkoon nit koo xam ne yaakaar muy tas daf la yomboon incha allahu rabbi dina deñ. bu fekkoon ne da ngaa nekkoon nit koo xam ne da nga daan lijjanti ay mbir muy jafe, mbir yi ngay lijjanti dina mujj jàppandi lool incha allah. kon xam naa fii dañuy yem ak yéen di la wax ne bu leen fàtte nag di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njëriñ kese la.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu